monsieur le maire mi ngi nii ngeen di gis tout souriant déterminé ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Bougane Gueye Dany ñu dugg ci oto bi donc buntu hôtel de ville mi ngi nii toujours barricadé oto Barth ngi nii oto Barth mi ngi nii il est là tout souriant ndeysaan di remercier ñëpp. Non, pas de déclaration. Non, il ne sort pas. Il ne sort pas de déclaration. Nadem. Pas de déclaration, il ne sort pas. Loolu le policier yi wax pas de déclaration, il ne sort pas. Nee na suivez-le.